naa nit ñoo xam ne ñu bàyyi seen waajur yi moo gën a yomb si ñoom ñu bàyyi njabarkat bi nga xam ne dañ ko tuddee sëriñ di jëflante ak moom. mbokk yi tey dañoo fas yéene waxtaane doxalinu Oustaz Ibrahima Gueye ak waxtaanam ci wàllu njabar ak sëriñ ak it moom tam ni muy doxe ak sëriñ ci ni ñuy doxe niñ bokke ñu leeral ko suñ kenn kàttan nga xam ne daanaka amul dara lu leen tàqale ci dëgg-dëgg. li ñuy bëgg a présenté tey bi ci jiitu mooy antigine ab xeeti garab la boo xam ne ñun ñoo ko liggéey ñoo ko defar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh mbokk yi jataayu tey wi nag dama ko tudde jataayu dëgg mooy waxtaan bu am solo boo xam ne maa ngi sàkku ci ñëpp ñu teewlu ko waaye itam ñu teewloo ko xel te xam ne lépp li ñuy wax dañuy indi leerale ci jaaru dëgg-dëgg incha allahu taala mooy mbirum Oustaz Ibrahima Gueye ak doxalinam ak doxalinu sëriñ ci mi ngàññi te sëriñ ci ak moom daanaka mën nga ne ñoo bokk benn doxalin waxuma nag njabarkat yi njabar nag moom ala kulli haal lu xaraam la loo xam ne ñëpp ci dëppoo ci ni njabarkat buy njabar ba faatu bu dee sawara la jëm ala kulli haal waaw waaye nag waxtaan bi day nekk waxtaan bu am solo ndax moom dafa bëgg a jël sëriñ ci lënkale leen ak njabarkat yi maanaam bëgg ni sëriñ ci nga xam ne ay sëriñ lan ay njabarkat lan loolu nag moom lañ fas yéene leer ba mu leer ndax ñu bari ci nit ñi dañoo tàmbalee am complexe ngir yu mel nii kon ñu ñëw ak yéen ci leeral di wax nag li waral leeral yi mooy dañ koo dégg moom ñëm boppam mu ne am na ci njabarkat yi am na ci nit ñi ñoo xam ne njabarkat bi ñuy wooye ab sëriñ loolu la wax njabarkat bi ñuy wooye ab sëriñ te fekk am njabarkat lan maanaam bàyyi seen i waajur moo leen gënal ñu bàyyi njabarkat boobu kon ñu diglu la mbax fii te ñëw incha allahu taala. moom man gis naa nit ñoo xam ne ñu bàyyi seen waajur yi moo gën a yomb si ñoom ñu bàyyi njabarkat bi nga xam ne dañ ko tuddee sëriñ di jëflante ak moom gis naa nit ñoo xam ne ñu bàyyi seen waajur yi bàyyi seen famille bàyyi seen mbokk yi bàyyi képp koo xam ne da nga koy jéem a tàqale ak njabarkat bii nga xam ne da koy tuddee sëriñ di jëflante ak moom. li mu wax kon mi ngi noonu ñoo ko déggandoo nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne njabarkat bi ñuy wooye ab sëriñ nga loolu leer na nee na bàyyi seen waajur ak bàyyi seen mbokk yëpp mu leen gënal ñu bàyyi kooka may wax ne am njabarkat bokkul ak ab sëriñ njabarkat nag mooy ki nga xam ni dafay utiliser lu xaraam ngir fajoo ko incha allahu taala wala ngir sàkku ci kaaraange wala muslaay ala kulli haal mooy ñi nga xam ne day jëfandikoo ay deret te sax bu ñëwee ci biir na gën a leer ak ñi jëfandikoo ay yax ak yi nga xamante ni dafa xaraam intifaaxan ak ñi jëfandikoo ay sobe waaye ab sëriñ nag mooy ki nga xam ni moom ci alquranul karim ci lay nekk souvent foo leen fekk ay sëriñ daara lañu doon ñu jàngal alquran nga xam ne ñoom ci téereb yàlla bi boo leen waxee seen soxla alquran lañ lay bindal incha allahu taala wala ñu jàngal la ko ci ndox donte moom tax danañ ci gën a leeral ñoom ci jàng ci ndox yooyu am na yoo xam ci lañ ànd waaye yooyu yëpp dina gën a leeral incha allahu taala waaye sëriñ bi nga xam te ne mooy sëriñu asrar ñu koy wax sëriñ kooku bokkut ak njabarkat ñu bëree bëri nag ci Sénégal xammewun am njabarkat ak sëriñ moom na yaakaar naa dafa daan ci pièce boobu di wax ne moom mu jëm boppam sax mën nga koo boole ci biir sëriñ te bu ñu demee ba ci biir dina gën a leeral incha allahu taala njabarkat yi souvent njabarkat yi dëgg-dëgg am na ñoo xam sax mënuñu lire alquran xamuñu alquranul karim am na ñoo xam dañuy jànguñ dara ci alquran wala ñi nga xam dañuy jël alquran di ko jëfandikoo di ko bind ci ay deret xaj ak di ko boole ay sàngar ak di ko boole ay deret ñooñu moom ay njabarkat lan ñooñu mënees na ko nangu ndax ñooñu lañ koy boole dafa xaraam ak bil waru ko jëfandikoo. li ñuy bëgg a présenté tey bi ci jiitu mooy antigine ab xeeti garab la boo xam ne ñun ñoo ko liggéey. moom Ibrahima Gueye nag mbiram dafay jëfandikoo comme ni sëriñ ci jëfandikoo wala sax sëriñ ci gën ko jëfandikoo parce que moom mi jëm boom dafay defar càngat yoo xam ni dafay dindi ay jinne ci ay waxam dañ ko wane càngat yooyu nag nee na ay garab la ko defaree ala kulli xaal tam moom dafay wax ni yow mi dem ci sëriñ bi dangaa war a yem ci suñu borom maanaam léegi may laaj lu tax moom yemul ci jàngale ñaani yonent bi joxe dong ci muslaay waaye àgg na ci defar ay saafara biñ ko chiffré saafara yoo xam ni nee na dafay dàq jinne dafay musle ci jinne ba àgg sax ci jinne may wala jinne ci école bi donte loolu luñ mënoon a waxtaan la def ci leeral gu xóot waaye xam naa ni lépp du mën a nekk ci jotaay bu njëkk bi léegi ñu wal leen ngeen xool moom li muy defar xamul nu ko mën a tudde nag waaye ay càngat la nañ ko diglu nga xam ne mook sëriñ ci ñoo ci yem phénomène dafa defar ay càngatam def numéroom ci internet bi ngir képp ku soxla càngat yi ci koo xam ne njabar daa nekk ci yow wala rab di la yàqal
ala kulli haal nañ ko seetaan te ñëw. ñoo ko defar kii bu ngeen gisee traitement contre l'attaque des djinns ou la sorcellerie moom lañ ko liggéeyee moo tax ñu defar ko bii léeg-léeg seytaane da lay attaqué surtout boo demee ci école yi nga gis ñu ne li ñuy tudde ay jinne may mu nag nga gis koo xam ne deful dara ni mu war a mel na ko li mu war a def na ko waaye xëy na def na quelques erreurs rek ci dox heure bu mu war dox wala génn heure bu mu warut génn wala yor benn comportement boo xam ne bakkanam la ci topp seytaane attaqué ko ci loolu di ko daaneel guddeeg bëccëg muy daanoo ko crise que lu nu mel di yuuxu incha allahu taala bii su ko jëlee sangoo ko boole kook yeneen traitement yi ñu koy defal loolu day set ci moom ba jeex tàkk su ko jëlee sangoo ko boole kook yeneen traitement yi ñu koy defal loolu day set ci moom ba jeex tàkk muslaay ci diine lañ koy jàng mooy yonante bi moo la naan am jëlal lii sëñ bi di muslaay la nga jël mais Ibrahima Gueye bu la waxee lii ay muslaay la te waxu leen ne yonante bee ko jàngale bàyyi ko Ibrahima Gueye déedéet Ibrahima Gueye du musle du wax ak kii musle kii musle mooy yàlla kii wax ak kii musle mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jeex na amul leneen amul keneen aussi amul keneen te pourtant dafa simple très simple te raisonnable te yenu maanaam su ko jëlee sangoo ko boole kook yeneen traitement yi ñu koy defal loolu day set ci moom ba jeex tàkk bi si des aussi mooy wàllum njabar nañ ko ci saafara ñi nga xam dañ leen di liggéey xaatim leen wala ñu laar leen wala ñu sànni leen ay kortak yu nu mel dégg nga wala ñu suux leen ci béjjën wala ñu gas leen suul leen wala ñu daaj leen ci guy parce que xeeti njabar yooyu moo ëpp lu muy am ci réew mi def ak njabar suul ko ci tefes loolu léeg-léeg dañ koy defal nit koo xam ne daa ne ci yoon nit koo xam ne daa ne ci yoon ngir avancer léeg-léeg buñ koy njabar ki ci tefes lañ koy suul. kon mbokk yi ñoo gisandoo bitéelam yooyu mu wane di wane ni daf koy defar mu nekk ay càngat yoo xam ne day ànd ak yeneen traitement ngir dindi rab ak njabar ci doomu aadama ala kulli haal ma koy wax ni ko léegi bitéel yi ci lu mu ko defaree alxuraan la ju bind wala ay garab yu mu composé di ko sangoo moom ne nañ ci sangu naan ci ba pare ñu dàq ku bind alxuraan di ko sangoo ak di ko naan ala kulli haal xam nga lii kon doo xam mbir mi lu mu doon moom daal bëgg naa mu defal ñu ay leeral ci lii nuñ ko mën a tuddee lii nag mook sëriñ ci ñoo ci bokk benn phénomène ci ñi nga xam ne dañuy faj ci alxuraan ndax dañuy bind saafara boole ko ak ay garab jox la ñu la jëfandikoo àla kulli haal loolu xam na moom nag loolu moom la def nii ay biteel garab yi nag xawma garab yi lan la léegi moom dafa gëm ni garab yi biteel yi mu def garab yi xawma garab yi lu mu doon waaye moom gëm na ni biteel yi mën naa dindi ak njabar gëm na ni maanaam biteel yi mën naa dindi ab liggéey léegi lu tax mu gëm lii te lii yonente bi jàngalewu ko biteel yi muy defar lii yonente bi jàngalewu ko fenn mënu ko wéer fenn ci sunna ala kulli haal kon lii dafay mel ni li muy woote ak ni muy doxe wax dëgg yàlla mook sëriñ ci ñooyam xanaa dafa ñëw ci phénomène boo xam ne daanaka phénomène bi bëriwut ñu ci nekk mu ñëw ci ngir wut xaalis loolu dong la parce que numéro mi ngi ci kii bi képp ko xool intéressé wu ci loolu donc koy daal di woo ala kulli haal su ko jëlee sangoo ko boole kook yeneen traitement yi ñu koy defal loolu day set ci moom ba jeex tàkk moom toog na ci télé wax ni muslaay ci diine lay bàyyi ko yonte bi moo naan ne lii muslaay la nga jël loolu jëfandikoo ko te lii mu ñu doon jox sànq bitéelam yooyu muy kii bokk ci li yonte bi joxe lu tax li yonte bi jox waxu ko ala kulli haal àgg na sax ci ni Ibrahima Gueye bu leen la lii nangam kon loolu waroo ko gëm fekkee jigóot ci yonte bi kon lay jigóot ci yonte bi kon nit ñi lay bàyyi ak seen xel incha allahu taala ñu won leen fi mu waxee loolu ngeen diglu ak seen xel muslaay ci diine lañ koy jàng mooy yonante bi moo la naan am jëlal lii sëñ bi di muslaay la nga jël mais Ibrahima Gueye bu la waxee lii ay muslaay la te waxu leen ne yonante bee ko jàngale bàyyi ko Ibrahima Gueye déedéet Ibrahima Gueye du musle du wax ak kii musle kii musle mooy yàlla kii wax ak kii musle mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jeex na amul leneen amul keneen aussi amul keneen te pourtant dafa simple très simple te raisonnable te yenu maanaam ok kon ñoo ko déggandoo wéral na ni muslaay ci diine lay bàyyi ko muy loo xam ne yonante bi moo ko jàngale xaqiiqatan léegi nag moom dañ koy laaj ak ñaan ko yóbbal boo xam ne jëm ci muslaay la ci fu njabar nekk ci yaramam wala ko bañ mu nekk ci yow ñu xool ba xam ne li ñuy may yonente bi moo ko jàngale wala déet kon suñu Ibrahima tax ñu yóbbal moo tax yóbbal bi mooy garabu si dem lu efficace la si dindi njabar garabu si dem léeg-léeg boo demee ci téere yi dañ la naan juróom-ñaari xob ci garabu si dem mais man ci sama expérience dem naa ba yëg ne xob yi lu mu gën a bari mu gën a mën a setal njabar ci yow heure bi nga koy dagg it léeg-léeg day am solo ci expérience mooy booy dagg garabu si dem gi bu jant bi jóg maanaam dagg ko moment yi jant bi tëddee loolu dafa am rapport ak garab gi ni muy dunde dafa am rapport ak garab gi ni muy ndax ceeñeer yi dégagé wu ci jant bi dafa am lu muy wàññi ci garab gi mbokk yi yéen a ngi dégg li muy wax dafa ñu leeral garabu siddéem gi niñ koy daggee maanaam niñ koy wutee àgg na ci di leeral ni
na fekk jant bi dugg wala mu bañ a génn ala kulli xaal lii nag may leeral ni mook sëriñ ci jëfandikoo ci wàllu garab ñoo ci yam donc ñoom nee na ci expérience am sax àgg na ci expérience am ni maanaam xob yu bëri moom fi mu toll nii li may wax ni nekkatul ci lu bàyyi ko conde wala déet mi ngi ci expérience am fi mu toll nii kon ngeen bàyyi ko xel mu wax ñu ni ñuy daggee garab yi wax ñu ni ñuy jëfandikoo secret bi ñu continuer incha allah. léegi yow mi nga xam ne da nga bëgg a fegu ci wàllum njabar wala mu dal la nga wër fu nekk di ko faju sottiwul demal ci garabu siddéem daggal ci xob yi lu bari ci moment yoo xam ne jant bi tëdd na baa jógagut nga xooj ko ci ndox bu la neexee tojal ko su la neexee xooj ko ci ndox luy tolloog la nga bëgg a sangoo dégg nga loolu mën nga see jàng dégg nga qul walaahu ahad qul rabbil falaq fukki yoon ak benn see jàng dégg nga qul walaahu ahad qul rabbil falaq fukki yoon ak benn qul walaahu ahad ñetti yoon xubam falaq fukki yoon ak benn qul rabbin nas fukki yoon ak benn ayatul kursi yi jàng ko ñetti yoon amana rasul mooy ñaari verset yu mujj ci suratul baqara jàng ko lu tolloog juróom-ñaari yoon ëf ko ci ndox mi ndox moomu dee ko sangoo léeg-léeg nga ciy naan fàttali leen ni moom alxuraan ji ñuy wax ni jàng ko ñu tax ëf ko sangoo nga xam ni may nañ ci secret léegi jàng ci ndax ëf ko ci sangoo moom ñëm saxal na ne amul benn xaddis boo xam ne saxal na loolu te pourtant moom mi ngi koy def kon ñu diglu fi mu waxee loolu te ñëwaat incha allah. bu des jàng ko ci ndox ëf ko ci sangoo mbaa jàng ko ci ndox naan ko sangoo amul benn dalil buy wax ci xadis bu mën a firndeel loolu amul. jàng ko ñetti yoon amana rasul mooy ñaari verset yu mujj ci suratul baqara jàng ko lu tolloog juróom-ñaari yoon ëf ko ci ndox mi ndox moomu dee ko sangoo léeg-léeg nga ciy naan bu des jàng ko ci ndox ëf ko ci sangoo mbaa jàng ko ci ndox naan ko sangoo amul benn dalil buy wax ci xadis bu mën a firndeel loolu amul. jàng ko ñetti yoon amana rasul mooy ñaari verset yu mujj ci suratul baqara jàng ko lu tolloog juróom-ñaari yoon ëf ko ci ndox mi ndox moomu dee ko sangoo léeg-léeg nga ciy naan. kon ba léegi wàllu xobi si dem yooyu mu joxe secret moom jëm om leeral na ci beneen jotaay ni loolu ibnu munabbah moo ko njëkk a def ala kulli haal nee na ci jamono ni ko sax jamono yonente bi ala kulli haal léegi lu tax moom muy jëfandikoo loolu te loolu yonente bi jàngale ko nekkul ci jamono te moom jëm om moo ñu jàngal ni loolu muslaay dafa war a jugee ci diine maanaam loo xam ne yonente bee ko jàngale wala suñu borom wax ko ci alquran ci yàq bu leer naññi te loolu amul ci xobi si dem yi mu moye secret sànq te loolu mi ngi koy jëfandikoo ala kulli haal. wax bi ibnu munabbah mooy njëkk a jël siddéem juróom-ñaari xobi siddéem tojal ko def ko ci ndox sangoo ñu bari dañuy yaakaar loolu ci yonent bi la jógee alors que loolu jógewul ci yonent bi ko njëkk a def mooy munabbah ki wax bi ibnu munabbah min kibaari taabi'i yi ci ñi saxaaba yi jàngal la bokk ci kàttanu suñu borom boo ko defee defaat ko lu nekkoon ci yow ci tookay njabar dana deñ ak façon njabar gu mën a doon bu fekkee mosulaa dal nag dee ko def parce que réew mi dafa metti te doomi aadama yi lu ñuy gën a ñàkk di gën a tegante bët ñoo ko déggandoo gannaaw bi mu ñu wanee joxe secret bi muy xobi ci dem ndax loolu donc la jox secret wax nañu aay ci jàng ma koy laaj nañu indil dalil lii fa ko yonent bi wax ko fenn ni da ngay xobi ci dem ba pare jàng ci aay yi mu wax jàng ci Ixlaas ak Falaq ak Naas fukk benn te booy wax sax da ngay diglu ni muy waxee nga xam ne kii li muy wax daanaka préwul fi mu toll nii dafa xalaat dara rek wax parce que boo waxee am na diggante boo xam ne dem ne xobi ci dem dafay insister xalaat daal ñi nag da ngay jàng Ixlaas ak Falaq ak Naas fukk benn ak ayatul kursi ak amana rasul donte ñun sëriñ ci dañuy jëfandikoo aay yooyu yëpp ci faj dañ koy jëfandikoo incha allahu taala waaye moom mii dafa asmé wut parce que moom mi ngi nga jàng ko ci te boo paree da nga koy sangoo la muslaay ci diine lañ koy jàng mooy yonente bi moo la naan am jëlal lii sëñ bi di muslaay la nga jël mais Ibrahima Gueye bu la waxee lii ay muslaay la te waxu ne yonente bee ko jàngale bàyyi ko Ibrahima Gueye déet Ibrahima Gueye du musle du wax ak kii musle kii musle mooy yàlla kii wax ak kii musle mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jeex na amul leneen amul keneen aussi amul keneen te pourtant dafa simple très simple te raisonnable te yenu maanaam ñoo ko déggandoo daal jox nañu ay muslaay te moom jëm moom moo ñu xamal ni muslaay bi ay pexe mi ngi ci loxol suñu borom ba pare mu ñuy jox ay xobi si dem ñu jox dañ ciy jàng alquran ak war ko songo ñun nag loolu dàqun ko waaye moom ci ay waxam moom mooy dàq lu mel noonu ala kulli xaalin ñu ñëwaat ak yéen ci beneen leeral foo xam te ni wax na ne muslaay suñu borom moo koy joxe ba pare kon lii mu ñuy jox ni pour lan la bu mbir mi delloo ci wàllu muslaay nag yàlla moo ko téel boppam nga xam ne la ngay musloo moom moo la ko war a jox moo tax nekkul muslaay ci pexe doomu aadama maanaam muslaay du ay pexe dem ñu bindal la benn mbir wala nga dem ñu ëwal la ay ndom ñoo ko defar kii bu ngeen gisee traitement contre
l'attaque des djinns ou la sorcellerie moom lañ ko liggéeyee. su ko jëlee sangoo ko boole ko yeneen traitement yi ñu koy defal loolu day set ci moom ba jeex tàkk. wala nangam ne la preuve mooy jigéen bu wannee lor nit ñi dañuy jóg dem wutal ko lu mu def ci yaramam ngir musal moom ak doomam mais bu eggee ba terme fii ëmb gën a danger ñu jël ko yóbbu ko maternité sage-femme yi war koo tiim bokk na ci li ñuy njëkk a def mooy tekk ay jàjjam teg na le te pourtant moment yooyu la ko gën a soxla parce que moment yooyu ci la bakkan bi gën a nekk ci xottu gerte pendant 9 mois li mu takkoon yëpp bi mu eggee ci war a wasin dañ koo tekki teg ne le. mbokk yi kon ñoo déggandoo li ma waxaat foofu fi mu toll nii nag mi ngi ci ñi nga xam ni dañuy takk ay téere muslaay mooy ñi waxatal nga xam ni jigéen ñi toll diggante ñu doon koy bindal ñu koy takk nga xam ne lépp alquran la mooy inna allazi farada alayka alquran la radu ila maad ak yeneen aaya yu mel ni ñoom yoo xam ni dañ koy bind di ko def téere wootal ngir jigéen gi ëmb ngir yàlla sàmmal ko ëmb nee na kooku bu demee ba toll ci am doom dañ koy tekkil kooku takkuñ ko dañoo bëgg mu am doom di takkaluñ ko pour ne loolu moo koy amal doom loolu alquran la joo xam ne dañoo yaakaar ci barke alquran boo xam ne suñu borom dana ko sàmm ci rab bañ koo yàqal ci biir ëmb bi bañ koo yàqal bañ a yàq doom ji te am na ñoom dañuy ëmb rab di ko yàq loolu moo indi téere wootal loolu nag jotee wut ak dara booy am doom dañ ko war a tekki yow léegi yow sa soxna buy am doom ndax da nga koy dem di jàng dara ci ndox di ko jox mu koy naan ndax da ngay def loolu wala docteur bi duñ la ko may même boo ko bëggee duñ la ko may dañ la may nga dugg sa biir sax tim ko di jàng lu fa yonente bi jàngale amoo opportunité mën ko def foofu ala kulli haal kon nag léegi loolu téere yi ñu lay tekkiloo boo waree am doom wala ñu war laa opéré ala kulli haal loolu mënta ñàkk yow yére yi nga sol sax da nga koy summi téere yooyu pour sàmm maanaam ci diggante nit ak lim dul gis tam mën ko lor muy lu mel ni rab ak ab liggéey yu mel noonu moom nag fi mu toll ni ñu nag moom wutewul lu bari parce que moom fi mu toll alxuraan jooju mu wax daf koo jàng tifli ko ci ndox jox la ngay sangoo ko naan ñun nag dañ koy jàng tifli ci ndox jox la ba pare du ko bind jox la léegi nag alxuraan dañ tifli ak ñun bind lan moo ci barke ñaar yëpp sooywul benn la rek ala kulli xaalin am na ndomb loo xam ne boo ko takkee nee nañu kenn du la gàntal ku la gàntal dee fi mu ne nii xoolal ma tooñ googu rek masala ndombali boo ko xam nga ndombali daa bëri bopp léegi dem ci wàllu takk gis naa moo nekk ndomba xaw ma ndomba gole xaw ma daal nag nee nañ am na ndomba goo xam ne boo ko takkee kenn du la gàntal te ku la gàntal dee lii muy wax nag man mosuma koo dégg mosuma koo gis bu fekkee nag moom ci kum ko dégg ak fu mu ko gisee moom nañ ko leer waaye ndomba goo xam ne ku ko takk kenn du la gàntal ku la gàntal dee loolu gis ma ko ci benn sëriñu asraar ndax nit ki moom mënta ñàkk ñu lay gàntal ci àddina moom ak koo mën a doom loolu yàlla mën a may da nga gis ku la gàntal ala kulli haal fi mu ne nii lii buñ ko évaluer mën naa toll ci 1 million ci xaalis maanaam buñ ko évaluer ci xaalis mën naa toll ci 1 million maanaam lii fi mu ne buñ génnee fii dañ koy taal te suñ ko taalee li muy tekk mooy taal nañ 1 million francs CFA loolu moom crime la moom waaw yàq la waaw lii nag mooy dal sénégalais yu bari taal 1 million waaw ba léegi itam gis nañ mu wane jëlum ndomba ay ndomb yu bëree bëri mu wane ni ndomba yi maanaam mat na 1 million valeur 1 million maanaam bu paree da koy taal kon day mel ni bu ko taalee taal na 1 million te loolu ak yàq la ala kulli haal jëlam yaa ngi noonu moom nee ndomba yee bu ñu ko taalee dañ taal 1 million waaye bitalam yi damay laaj ku ko taal ñaata million ngay taal li ñuy bëgg a présenté tey bi ci jiitu mooy anti-djinn ab xeeti garab la boo xam ne ñun ñoo ko liggéey ñoo ko defar kii bu ngeen gisee traitement contre l'attaque des djinns ou la sorcellerie. léegi ma lay laaj sa bitel yi nga defar muy ay càngat yu indi ay rab ak yooyu ak di def muslaay léegi damay laaj ma ni loolu ndax bitel yi yëpp buñ ko boole woon taal ko dina tàkk wala du tàkk nit ñi ndax yéen a ngi dégg dama ni bitel yi mu rancé nii di ko wane ni maanaam anti jinne la léegi bitel yooyu laa wax dama ne bitel yi nga xam anti jinne la jinne xam nga jinne moom ku ne xam na lu suñ borom jox kàttan la léegi bitel yooyu yëpp buñ ko boolee taal ko dina tàkk wala du tàkk est-ce que nit ñi ñu ngi xalaat ma wax kii sëñ bi mu toogal ci kii moom di yéemu rek ndeysaan allahu akbar nañ xool bitel bi ñi muy wax ba xam buñ ko taalee dina tàkkam déet ñu xool sa bitel li ñuy bëgg a présenté tey bi ci jiitu mooy anti-djinn ab xeeti garab la boo xam ne ñun ñoo ko liggéey ñoo ko defar kii bu ngeen gisee traitement contre l'attaque des djinns ou la sorcellerie. bitéelam yaa ngi noonu moom nee ndomba yee bu ñu ko taalee dañ taal 1 million waaye bitéelam yi damay laaj ku ko taal ñaata million ngay taal bitéelam yi
ku ko taal ñaata million ngay taal ala kulli haal sëñ bi dafa am loo xam ni philosophe boo xam ne doomu aadama dañ ko war a dépassé te daa am ñoo xam ne nag dañ leen complexé loo dama ni kaamil alquran sax bu ñu yàlla defal toogee kaamil boo ko jëlee taal ko day tàkk la yonent bi daan jàngale ci ay njëriñ yëpp kii boo ko bind boo ko taalee mu tàkk yére yi ngay sol loo ci taal mu tàkk taal moom loo ko def mu tàkk ala kulli haal loolu moom ba ci avion li muy am sécurité wala oto li muy am sécurité boo ci fekk boo ko taalee mu tàkk ala kulli haal kon wax ji du dara kon butéel mi nañu wax ku ko taal ñaata million ngay taal ndax butéel bu fekkee dafa bëgg a wax ni maanaam ndomba yi boo ko taalee maam maa wóor mën a tàkk comme dalay musal léegi butéel yi nga xam ne dafay dindi ay liggéey ak njabar ndax boo ko taalee war naa mën a tàkk déedéet kon war na mën a tàkk nit ñi nañuy xalaat ala kulli haal di wax ni ñun suñu jëm bopp ñun ñi nga xam ne ay ci suufiyanke lañ bokk dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm ne alxuraan lañ koy bindi ko takk suñuy sëriñ ku ci mel ne Sëriñ Tuubaa am fara bokk ak ñeneen ñu mel ni ñoom dañuy indi dara ci alxuraan karim bind ko jàngale ko ni lii dafay musale ci lii wala dafay xëcc lii loolu nag barkib alxuraan loolu mën nekk njabar parce que ñoom ci alxuraan la ñuy sàkkoo loolu dañoo gis ni alxuraan yëmul ci nekk texte boo xam ni da nga koy bind de xam ni wax waaye am na baatin bu am comme ñoom ci seen jëm bopp moom sànq ni mu waxee garabu ci dem gi ba gëm ni garabu ci dem gi war naa mën a dindi ak njabar boo ko booleeg alxuraan ba gëm ni heure ba wax heure bu nga koy wut ak yëpp loolu di ay garab alxuraan gën a màgg lii yëpp te mënoo nungul nit ñi jëfandikoo ci alxuraan mbokk yi lii nag wax dëgg yàlla xaw ma lu mu doon ak respect bi ma ko jox ak ñu mel ni ñoom man moom mën maa ñàkk teggin nit waaye ala kulli xaal maa ngi ñaan ñu gën a xalaat seeni doxalin te xoolaat bu baax ndax xam-xam dafa sew te léeg-léegi dañuy dox ci doxalin boo xamante ni daanaka du tegu ci xam-xam ndax mënoo weddi lii ba pare daal di saxal leneen loo xam ni moo ko loolu ñu dëppoo loolu mënta nekk ala kulli xaal kon tey jotaay bi laa ne woon naa ko def ak yéen leeral kon maa ngi leen ñaanal jàmm ak tawfiq di ko sàkk ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu